Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yai. Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Al Bourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise, ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na coow li bëri na combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025 arène nationale. ginnaaw loolu Caatu Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Ploum. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Senaffiche.com ak Wido TV ñoo koy wone 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal 11,99 € bu dee diaspora bi. code bokk yi Al Bourakh Events avant-dernière journée de la saison muy le 19 juillet 2025 Ada Fass Liss Ndiago ndaw lu rëy ndaw lu nar a neex. Espoir lamta nda xujandur fande njoor xana ngarit bapat maka ngoyta. Targeles mag bi. le roi empereur bi. maa ngi lay nuyu di nuyu ñoom Momo Ngom Mbaye maa ngi nuyu ñëpp ñi fi nekk. macha allah nuyu képp ku ñuy seetaan. di nuyu waa Guédiawaye di nuyu banlieue bi yëpp di nuyu waa Pikine di nuyu ñëpp ñoo xam ne ñu ngi bëggee Gackou 2 di nuyu waa 54 ASC yi nekk Guédiawaye gi yëpp maa ngi leen nuyu baax a baax a baax. waaw Coly Faye numéro 2 pourquoi le choix de Coly Faye numéro 2. non Coly Faye moom choisir ma ko bàyyi daanaka utal na ma ay adversaires yu bëri yoo xam ne ñoom ñooy résister des fois toog bu yàgg bi du baax quoi. yëkkatil ci kaw waaw. des fois toog bu yàgg bi du baax. waaw xam nga dama ko mujj ni koo am rek ñëwal moo tax. moo indi Coly Faye Gackou. ok waaw Fadam Tou. auzu billahi mina shaytaani rajim Modou Mbaye maa ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal jàmm. di nuyu suñu doyen Asbekaay Mbaye ci jégisante bi ñu ngi koy ñaanal jàmm yàlla may ko gudd fan ak wér may ko wér yaram bu baax. amiin di nuyu ñu nekk ci plateau bi yëpp Modou Mbaye. Modou Mbaye dafa am loo yàgg xeex ci làmb doo am loo yàgg wax ci làmb. waaw. Modou Mbaye ñu wax ko ñu ñàkk koo wax mais lii nekkul luy jëmale làmb kanam xamuñ ne Siteu mu ngi ci yoon mu ngi ñëw mu ñëwul loolu lépp ci làmb la bokk mais tey jii bés bu toll nii ak communication bi ci am ak xeex bi ci am ak li ci am lépp bu ñu demee tey jii ba jàpp signature bu mel nii jot na mbër loo doon def ba 20 heures jot nga déparé sa kër ñëw fii ci signature bi. ndax loolu mooy yokku làmb. bëggul ak lépp lu mu métti nañ wax li nga xam ne mooy réalité làmb. làmb mënuñoo ne day yokku ci promoteur te du yokk ci mbër yi. dëgg la il faut mbëri tamit ñoom ñiy dégg dëgg bii ñu leen di wax mooy ñoom bu làmb dee ñoom ñoo koy rey chaque jour. champion bu mel ni Siteu di préparer combat boo xam ne nii mën a jox ne combat royal ñu wax ko muy combat bi nga xam ne dañoo teg couronne empereur des arènes. tey ji ak fi làmb dem ak li ci promoteur bi daj ak li ci axlu làmb daj est-ce que nekkul si yoon bi. waaw bu nekkee ci yoon bi te Modou Mbaye Siteu jàmm gën la dëkk Balla Gaye Guédiawaye keroog Eumeu Sène daa tardé. waaw mais Modou Mbaye lu mu tardé bés boobu bésu Eumeu Sène deuxième signature la. waaw te li dernière signature la. dëgg la li war a am ba war a am mooy Siteu dafa waroon teel a ñëw def li ko war. ak promoteur bi. bien sûr ndax angle amatu fi. bien sûr loolu laa moom la ma ciy wax. aja Gackou 2 ñu ngi koy nuyu baax di ko ñaanal jàmm li ñu koy wax mooy day déggante ak adversaire boo xam ne Coly Faye 2 la tudd mu ñeme ko lool dafa mel ni Coly Faye 2 dafa am lu muy waajal ci diggante moom moom Gackou 2 loolu laa am muy sa daam Coly Faye gis si yow daam buntu bu mu gis si yow. non Coly Faye moom day sóob rek Coly Faye moom ku ne xam ne bu ñëwee signature dina neexal dina tàngal mais bu ñëwee si géew bi ma wan ko li ma mën a mu jeex. Gackou Coly Faye am nay bagage de. waaw champion la yàgg naa bëri di daan ko am 24 combats. waaw kooku champion la. waaw man 17 combats la am kon tey moom bu bëree ñun dañuy ñëw rek def li ñu war a def daan ko dem si ñoom. waaw. Gackou ndax loolu du yombul loolu noonu ñëw jàpp ko rek daan dem. ni ma ko waxee ni mu yombee nii. bu dimanche noonu lay yombee. incha allah noonu lay yombee. waaw. lan nga bëgg a wane sa gite. dama ko mën. da nga ko mën. te jàpp nga ne moom du xeex ak yow jàpp nga ne moom ak li ñuy wax ci moom ci xeex beeg. bu xeexee si moom lay tooy bu xeexee mu duma ko. bu dee bëre bi nag. ma jàpp ko daan ko. Alaaji Modou Mbaye doxalal. Gackou 2 xam naa ni dañ lay bàyyi nga woo ñi lay jàppale. waaw maa ngi woo Guédiawaye di woo Pikine di woo Kër Massar
waa Mbëbës. xam nga di woo ñëpp ñi nga xam ne dañuy bëggee Gackou 2 maa ngi leen woo bu baax di gërëm samay xarit ñi nga xam ne dañ siy jàpp. ku mel ne Serif Anne may toog. maa ngi koy gërëm bu baax di Omar Bass. Malick Gakou sama turandoo maa ngi koy woo si combat bi. combat bi egsi na ñëwal jàpp si maa ngi lay woo bu baax di woo Aziz di woo Baye Modou Gueye Mamadou Gueye sunu maire. waaw maa ngi koy woo si combat bi. Mamadou Gueye Pikine maa ngi koy woo bu baax di nuyu adjoint maire di ko woo Modou Matignan Mbaye Fall Aline Mbaye Momo Sall. maa ngi leen woo bu baax Touré Diallo kooku day sonn samay combat maa ngi koy sant Khadim Ndiaye Madrid Adama Barcelone ak waa Gambie Raji. kooku dañoo dem Gambie mu jàppale ñu. waaw xam nga héberger ñu. lekk naan lépp bu ñu entraînement moo ñu yóbbu lépp mu ñu koy defal. maa ngi koy sant bu baax a baax. mafia Lom Fort bi waa kër ñi toog si buntu kër gi foofu yëpp ñoom Laye Diop nga xam ne moo ma indi. waaw balaa dara dañuy sant yàlla bu baax xam nga jëri si yonent bi sant suñu ñaari waajur xam nga di nuyu ñu fi teew ñëpp vraiment di nuyu Modou Mbaye suñu papa Bégaye Mbaye di nuyu le président CNG Grand Malick di nuyu kilifa fi teew yëpp xam nga suñu frère Momo di ko ñaanal jàmm salaam baax a baax vraiment di nuyu Mbaye suma nawle mbëri maa ngi nuyu dén bu baax xam nga suma équipe bi ma bàyyoo mu équipe Fass xam nga suma père Abbas Ndoye père Tafa Gueye suma entraîneur suma père Kati xam nga ñaanal suma ménager Ibrahima Mbaye di ñaanal père Guèye Camara yàlla xaar ko àjjana bu baax di nuyu père Seck Socé di nuyu suma coach l'infatigable Kanté Bodian waa Wakaam yi surtout waa Médina yu ma juddoo maa ngi nuyu bu baax di leen siyaar suma mère ba ma faal di ko ñaanal jàmm salaam mënoo lim ñëpp tey day nuyu après que booy woote nga lii leen adversaire nekk mais mun nuyoo dama si question ba pare suma village waa Ndiafat yàlla yàlla defal jàmm Ndiafat séeréer Ndiafat escale Ndiafat ba Ndiafat Socé ak son ngeen waa ji ko wër yëpp di nuyu waa île bi xam nga waa Ñoojoor Jonwaar Bassour Bassar Moundé di nuyu waa Diofior daal encore une fois di nuyu waa Dakar yëpp Gueule Tapée Fass Colobane Doudou Sané bismillah Doudou Sané waaw ndax xam nga ndax xam naa ko waaw xam naa xamul làmb nii rek man li may wax laa waxaat rek wax dëgg yàlla adversaire jafewoon na ma trop moom courage am njàmbaaru jël ma yow yaa am courage jël ko bu yow moom wala yow mais man nag suma yoon laa nekk te képp ku taxaw suma yoon dama lay effacé continuer suma yoon li ma waxoon démb laay waxaat rek ndax Doudou Sané adversaire bu ñuy effacé la dégg ma ndax Doudou Sané adversaire bu ñuy effacé yàgg nañ ko wax le 20 yàggatul dimanche la bu arbitre sifflé li ma woon def li ma si wàññi dara mooy ci xeex lay doon wala ci bëri lay doon dama ne bu arbitre sifflé li ma woon def li ma si wàññi dara mooy j'attaque je cogne et je gagne inchallah rabbi arbitre da daan sifflé Serigne Ndiaye ñu gis ne sa combat yi mujj dañ ci seetlu ne parfois di nga yàkkamtee def li nga bëgg a def ba tarxis xaw la ci fekk dal na la sa combat ak Bébé Saloum bi ba jeexi jaaxa am ci ndax yaa ngi sóor loolu ci combat bi nga jëm non man tarxisuma jeexi sax amu ci de dama daan jël mu rëy bu gaaw mais man suma paree li ma def lay def mooy j'attaque je cogne et je gagne naka la waa Fass di waajee bis bi Fass yëpp pare nañ di nuyu sama parrain pêche la ko di nuyu waa Fass yëpp dina wax dimanche inchallah yàggatul ci kàttanu yàlla mbaaxam jërëjëf Modou kontaan nañ ci yow bu baax a baax docteur Jules macha allah am na solo xam naa ne adversaire bi ñëw dañ lay bàyyi nag léegi nag fi ñu toll nga woo ñi nga bëgg woo rek pour ñu jàppale la ana Perogo sama papa moom fi ma bu baax a baax bi si jaam ñëw na siyaaral ma ko waay waaw di nuyu waa Maré nekk Ndar yëpp nag vraiment waa suma junni xam nga waa Yaraa yi suma mbokk papa yi suma rak papa sama papa bara maa ngi koy nuyu baax di ko siyaar suma famille ama seen fay suma mag suma rak xam nga suma yaay yàlla yàlla defal jàmm yàlla bàyyi ko ànd ak wér di woo la maire Bamba Fall encore une fois ci combat bi dimanche la xam nga rek maintenant Dakar gars yi dañoo bëgg ñëw esat mooy suñu combat di nuyu la maire gën ñaa Arama Mbaye ko ñaan jàmm salaam waa Gambie yi nag ama seen fay su mel suma papa di yàlla Aziz yàlla defal jàmm di jaaree suma nijaay Cheikh Sumbulu xam nga rek mooy loolu dafa wàññeeku yàlla xare àjjana ak Seydina Mohamed xam nga di nuyu nga ñoo may jàppale